manhaj manhaj mooy yoon bi nga xam ni ci la nit ki di jaar mooy yoonu ñi jiitu woon nekk ci lu baax yàlla nee na subhanahu wa taala donc ci maayda li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja yàlla nee na ci ku nekk ci yéen defal nañ ko sharia ak minhaj Abdullah ibn Abbas mu ni sabilan wa sunna Mujahid ibn Jabr nga xam ni taalibi ibn Abbas la muy leeral mu ni ash-shir'a as-sunna wal minhaj as-sabil mu ni kon shir'a fi mooy sunna minhaj mooy yoon wi sabil kon minhaj mooy sabil ku ne yàlla defal na la yoon woo xam ni ci ngay jaar at-Tabari mu ni al-minhaj huwa at-tariq al-mustamir wa huwa al-manhaj wa an-nahj al-mubin kon minhaj mooy nahj bu leer mooy yoon wi nga xam ni dafa woy continuer yoon wi nga xam ni yoon mu fes la wu leer loolay minhaj waaw kon fii ñu ni manhaju salaf minhaju ñan yoonu ñan salafu saalih as-salaf mooy maanaam buñ ko booyalee ñetti génération yi nga xam ne ñoo jiitu ci islam nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa leen tàgg mu ni xayru naasi qarni tuma lazina yalunhum tuma lazina yalunhum dinañ ci ñëwaat ci biir téere bi mooy ñi gën sama maas gi mooy saxaaba yi ko wër ak ñi si topp te istilaahu salaf di jëfandikoo baat boobu lu teel am ci islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci deyaale bu mujj def ak Fatima kama fi saxiixayn da ko wax ni lan fa ni'ma salafu ana lakki maanaam dinaa la jiitu ca dégg ba ca xawdu ba mu ni ta way jiitu way dawla bu baax laa ci yow salaf bu baax laa ci yow yonent bi ni ko alayhi salaatu wa salaam fa ni'ma salafu ana lakki imam Malik da doon wax ibnu Anas laa yajuuzu al-iqaama bi ardin tusabbu fiha salaf suuf soo xam ne dañ fay saaga salaf daganul kenn di fa dëkk kon ñu ngi jëfandikoo baatu salaf Abdullah ibn al-Mubarak dégg nga xam ne naataango imam Malik la nekk taalibam tamit doon wax ni da'u Amr ibn Thabit fa innahu kaana yasubbu salaf mu ni ku ñu wax Amr ibn Thabit kooku na ngeen ko bàyyi wattu leen ko kooku ndax day saaga salaf mooy mag ñi jiitu doon di ñii ci salaf lañ bokk mais ñoom saxaaba yeeg taabi'uuna yi leen jiitu ñoom la ñuy wax salaf waaw ndaxte ñu ngi ci alqarnu thalis ñu ngi ci troisième génération bi donc ñoom salaf lañ bokk mais danaan jëfandikoo teel a jëfandikoo baatu salaf al imam al Buxaari def na baab ni qaala Rashid ibn Saad kaana salafu yastahibuuna al fuxuula min al jimaal li annaha ajra sayr kon baatu salaf si boppam dañ ko doon jëfandikoo ñoom lu bari pour wane ni du nekkul lu bees lu xew parce que dañ lay jëm woon ni lu xew la ñi topp saoudien ak yooyu affaire yu bees luñ créé la mais déedéet yaaxi ñu njëkk ci islam dañu jëfandikoo baat salaf commencé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon manhaju salaf moo ñoom yoon wi ñu jaar kon moo tax ñu koy simplifier nii en fait déggin bi nga xam ni moo wér ci islam déggin bi nga xam ni moo wér ci islam loolu la parce que koo wax danaan la may topp alquran topp sunna mais alquran ak sunna nan nga koy déggee yow da ngay toog sa xalaatu bopp wala xalaatu diw ak diw wala xalaatu na ko déggee woon saxaaba yam wàcc ci ñoom nañ ko déggee woon ak ñi leen topp si lu baax loolu mooy manhaj salaf moom mooy teqale dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon woowu ak ñi nekkul ci ñoom imma ci masala yu bari wala ci benn masala kese mën na nekk benn masala kese mais mën na nekk ay question yu bari